tam nekk ci biir xasida yi mooy façon defar gi nga xam ni moom la Sëriñ Fallu doon wax ni suñ bàyyi Ceerno daf noo yar daf noo jàngal ba ñu ne ar mu yar nu ba ñu ni nër mu yeenu ba ñu ni jar façon defar googu la sëñ bi def ci biir xasida yi mu di ko defar ab tali waaye di fekk nit àggul foofu sax lam ko war a jariñ jëriñi ko ba tey des na yëmut foofu waaye dafa wax ni képp ku texe boo gisee sama xasida yii te gisee ko pas-pas lañ cay góobe suñu borom dana la ko jox kullu saidin qad raa xasaidi bi li'tiqaadi waaye gis ko nag ànd ci pas-pas faasa bil xasaid kon lañ cay góobee dina ko am moom ci jëmi bopp moom Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ni lépp lu ma wax dëgg la te xel nangu na te xel daf koy nangu lépp lu ma wax dëgg lay doon te boo nee tekk jëfandiku sa xel daf koy nangu loolu mooy lahu xitaabiya walan aqula illa allati xaqan bada maqula lépp lu may wax rek dëgg lay doon te xel daf koy nangu moom nag moo wax ni képp ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira dénk naa la nga sax ci di jàng xasida yi ma def ginnaaw atum baksasi muy gànnaar ji ceyeen ji def njareem dafa wax ne moo gën lu dul alxuraan ak hadis loolu sëriñ bee ko waxal boppam loolu kon mooy li ma bëggoon rek ñu jiital ko mu jëm ci xasida yi ndax ginnaaw guddi xasida yi la moo ko moom te kër gooy dugg ne da nga war a jaar ci buntu ba moo taxoon ma def ci laltaay bu ndaw noonu ci lu jëm ci xasida yi waaye